chers internautes yu KSTV ñu ngi leen di nuyu bu baax dal leen ak jàmm ci xibaar yi tey li gën a fës ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mai atum 2024 xibaar yi nag ñu doore ko ak li nga xam ni mooy kon le président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne nag daal dinay tàmbali ni tey lu jëm ci dialogue national bi ñu koy amal nag ci centre international de conférence pour Abdou Diouf jàppale ne nag kon lu jëm ci ñeenteelu édition bi ñuy waxtaane nag lépp loo xam ne dafa jëm ci tëggaat mbaa sax soppar ni li nga xam ne nag moo di doxalinu yoon di justice bu Sénégal ci noonee nag kàddu yi nga xam ne moom président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati moo di bëgg na bi la waxtaan nag mu daal di am ab déggoo waaye leneen la nga xam ne dolli na ko ci moo di nag nekkul ab bërëb boo xam ne dañuy ubbi ab procès jëmale ci kenn nit moom le chef de l'État dem sax bay sàkku ci ñi nga xam ne nag ñoo di participants yi ñu moytandiku nag lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllum république des juges bu ñu ci jógee nag ñu wax ci Alpha Ba mi nga xam ne nag moom mooy secrétaire d'État bi nga xam ni dénk nañ ko lépp lu ñeel wàllum coopérative ak encadrement paysan moom nag xamle na ni kon dinañ amal ab kon taxawaay ñeel conseil d'orientation agro-sylvo-pastoral li ni mel nag soo moyul ay weer képp kon moo ci des ngir kon ñu dem ci ngir nag gën a mën a moytandiku lépp loo xam ne daal ay jafe-jafe la ñeel gestion du foncier bu ñu sukkandikoo nag ci Walf Quotidien mi nga xam ne nag moo ko daal di fësal moom Alpha Ba nag ci xuus bu sori wax ni nag jamono ji kon ñi ngi amal ay waxtaan ak ñenn ci ay organisation ñeel société civile bi ngir kon ñu xoolaat lépp loo xam ne dafa jëm ci wàllum révision loi agro-sylvo-pastoral ndax jàpp ne ni nag kon faw rek ñu dem ci waaye it boobee conseil nag ki ko nar a présider moo di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye ba tey ci kàddu Alpha Ba nee na nag dina nekk ab moment boo xam ne dinañ ci weccante xalaat bu baax a baax diggante le président Bassirou Diomaye Faye baykat yi sàmmkat yi ak it nappkat yi waaye yeneen ci acteurs yoo xam ne kon danañ leen ci boole ba tey wàllum xibaar li gën a fës tey waxtaanee nag lu jëm ci arrestation l'homme d'affaires bi la di Doro Gueye moom nag jàppale ni waa sûreté urbaine bu Dakar ñoo ko daal di placé en garde à vue bi la xibaar nag bàyyi ko tey ci suñu ay natango yu l'observateur ñu xëy daal di koy fësal mi ngi am nag gannaaw ab plainte bi nga xam ni homme d'affaires bi la di Zakiloulahi Sow nekk nag directeur général bu société SCI amaana nag moo ko def jëmale ci ndoddu Doro Gueye bokk na ci nag liñ ko daal di toppee mooy daal jaay ay suuf yoo xamante ni tegul ci yoon di ay coowal foncier foofee nag ci ancien aéroport international Léopold Sédar Senghor loolee nag ba ñu ko xaymaa ci koppar mu toll ci 1,2 milliard francs CFA naam nag moom Doro Gueye la mu daal di xamle mooy yooye pàcc suuf nag mi ngi ko amoon gannaaw président Macky Sall mi nga xam ne nag moo ko joxoon jamono ji nag moom Doro Gueye nangu lépp loo xam ne nag charge la te ñu teg ko rek ci ndoddam ne nag noppi na sax ngir fay kon lépp daal loo xamante ne nag koppar la te mu war ko daal di delloowaat xibaar yi ba tey nag ñu jeexalee ko desandi ba tey ci wàllum yoon ak ki nga xam ne moo di Aïssatou Faye nekk nag doom ci ki fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénkoon wàllum dem ak dikk di Mansour Faye xibaar bi nag ay confrères ñoo xëy fësal ko di ab mbir moo xam ne daanaka dañu ko doon nëppal ndax moom Aïssatou Faye nag dañu fekkoon ci moom muy doxantoo xaalis kon xobet bu toll ci 20 ci million waaye la ca am nag moo di moom dafa geroon nag ñaar ci ay way tekk der yoo xamante ni nag ñoo ko interpellé woon maanaam daf leen daal di guerre ci noonee nag kon li nga xam ne nag moo ca daal di xew moo di moom Papa Dia ba mu yëgee nag li ni mel di Mansour Faye dafa rek dem clamer ñi nga xam ne moo di ñaari way takk der yooyu ba jamono ji nag kon dañ leen daal di suspendre te it soo moyul sax dinañ nag ñàkk seen liggéey maanaam dinañ leen rajee waaye nag li ëlëm ñëpp jamono ji moo di ki nga xam ne nag moo di doomu Mansour Faye ba di Aïssatou Faye ba tey nag amul benn enquête boo xam ne nag ubbi nañu ko jëmale ci moom ba fu mu ne nag loole nag moo daal di jaaxal ñu bëri ci mbir moomee mbokk yi li ma fi gënoon fas tey xibaar yi ñeent ñaar fukk fan ak juróom-ñett ci weeru mai ñu leen di jox dig daje ëllëg laata loolu way leen di abonné suñu KSTV jërë ngeen jëf.